waxi sëriñ bi ci wéetal yàlla sunu borom. am na bis sëriñ bi dégg ko naa bu lëg lekkee alom na ko sante coy. sëriñ bi ne loolu wax ju yàqu la, ndax coy lëg taxu ko woon a jóg, kim war a sant kay mooy ka rëccal alom ba mu jot ca te mooy sunu borom tabaraka wa taala. am na ku mas a ñëw ci sëriñ bi radiyallahu anhu, am kum àndal bi nuyoo ba noppi ne sëriñ bi kii sama jaam la, dama ko andi woon di la ko jox hadiya. sëriñ bi ne bërét di julli rakaayu gudd, ba mu noppee ne ko loo wax, mu ne ko kii sama jaam la, dama ko andi woon di la ko jox ci hadiya. sëriñ bi ne ko boo ko moomee day yaama moom. am na taalibe bu mag bu doon xëccoog ay pël suuf, sëriñ bi tere ko tere mu diibal ba far nangu suuf sa ca pël ya, daldi ñëw ci sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ab yoor yoor ne ko maa ngi sant yàlla bu baax. sëriñ bi ne ko ci lan, mu ne ko suuf soosa nangu naa ko. sëriñ bi ne ko mbaa nangu waale nga asamaan sa, ñoo bokk borom de ba muy ñetti yoon. sëriñ alxaaji Mbàkke nee na am na ku ko nettali ne sëriñ bi dane ko innal arda lillahi, mu ne ko yurisuha man yashaa'u min ibadihi. sëriñ bi ne ko wal aqibatu lil muttaqin. sëriñ Muhammadul Mustafa ak sëriñ Fadul mas nañoo ñëw ci sëriñ bi radiyallahu anhu di ko laaj lu di taalibe ak fu yàlla nekk. sëriñ bi ne leen ak taalibe laaj leen ko Ibra Faal, amma fu yàlla nekk nag laaj leen ko Moxtaar Jóob mii fekk ma nga fa woon. sëriñ Moxtaar ne leen man de yàlla xawma ci moom dara, waaye xam naa ne moom mii fu mu nekk yàllaa nga fa. sëriñ bi ne ko looli nga tontu taqoo gi nga taqoog man moo la ko may, waaye du sama xel.